أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه طاهرين أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen dokkeel ci weeru koor ba tey comme ni ñu ko daan faral di defee tey ñi ngi ànd ak yéen ci sukaru koor ba tey yóbbulu koor gi ak seen mbokku taalibe Ibrahima Sakho fii ci seen bi di Seydou Mbaye Tic ñu ngi leen ñaan nag képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi fekkee abonné goo ngay abonné tey nag ñu indi leen ci yóbbulu koor ñu wax lewet daanaka mooy jëllale maanaam nangoo tolloog nit ki nangu mu lay wax dëgg nangu yaa ngi dégg mu wax yow li nekk ci xolam loolu mooy lewet mooy nga nangu wàcc tolloog nit ki nangu mu lay wax dëgg di lay wax li nekk ci xolam nga mën ko maîtriser te doo mer mën ko defal fajal soxlaam faj goo xam ne gën saa rafeti faj la loolu mooy lewet. léegi nag lewet googu ci lañ ñëw tey pour waxtaan ci ak yéen ci ni ko njiit war a defee ak ni ko buur war a defee ak ni ko borom njaboot war a defee ndax ku nekk nga yilif bu xase ba yilif ku nekk nga yilif boo xase ba yilif moo tax dañuy nettali benn hadis boo xam ne hadis la ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lewetam ak ni mu ko doxale woon ak nit koo xam ne dafa ñëwoon di wax ak moom ci anam boo xam ne anam bu xaw a doy war la ndax jullit yi dañoo xare woon ba pare dajale mbaa ngi mu bëree bëri yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam toog seen kanam seen digg ñoom saxaaba yi toog ci digg bi commencé leen soññ ci màng mi pour ñu jëflante ko ci jëflante boo xam ne gën sa rafet jëflante la ba mu ko defee axaraabi bi nga xam ne dafa jógee benn barab ñëw ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ne ko nag mu ngi mer ànd ko tàngooru yaram mu ne ko màndul yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne ko naka laay màndoo astafurlah yonent bi ne ko maanaam yonent bi noppi waxul waa ji dara axaraabi bi waxaa ko ne ko màndul yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi yonent bi xool ko ba pare na ko bu fekkee maanaam man mànduwuma kon kan moo màndu axaraabi bi ne ko saxaaba yëpp jug jëm ci axaraabi bi pour dóor ko yonent bi ne leen déedéet bu leen ko dóor am na droit wax li mu war a wax kon su ko defee nit da nga war a màndu nit su ko defee kon nit maanaam da nga war a lewet yow mi nga xam ne yaay njiit nangu ñi nga xam ne yaay njiite seen njumte ak seen gàtt xel nga comprendre ko te nangu ko soo ko defee lépp loo xam ne bëgg nga ko sa diggante ak sa borom mën naa yomb ci yow mën nga am fayu yàlla ndax loolu dafa nekk loo xam ne jukko la ci yonantu lawet kaadal muallimu an yakuna rasula ki lewet tuuti ko doon mu mën a doon abu yonantu moo tax jàmm bi dafa war a lewet ni mu war a lewetee boo toppee xisa yi dana bëri lool ci lewet waaye tey temps bi dañoo xaw a xoj bu ko defee ñi ngi jégalu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh